sëñ Mbàkke Soxna loolu daa wax ni koo xamante ne nii soo jógee doo ko nekk te mën nga la ñàkk ànd da nga koy soññ bala ngaa jóg moo tax ñu yëkkati kàddu ci turu sëñ bi mu dugg seen nopp ba xam ne ku yaafuus yaa tardé sa bopp waaye ñoom li ñu war a wax nañ ko yoon wi du yoonu ay at yoon wi itte la itte rek moo ci maye dara loolu bëggoon naa ñu bàyyi ko xel bu baax a baax te gën a bàyyi xel nag bisub sëñ Tuubaa bi di ñëw mooy assuré Muharram bis boobu yi nañu am dañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax lii biñ koy sos loolu rek ko taxoon ñu sos ko te it fas nañ yéene nag li fekk noo ngi noyyi moom ca kanam lay jëm nu wéet ci ak mu xumb ci lañ yamale loolu na ko ñëpp bàyyi xel yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV gaaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi ngeen doon membre ba faw dara dootu leen umpati ci information générale rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Sëñ bi am nañ mbégte bu baax ñu mbokk yi teew fi ñëpp ak yéene woon teew ci sa kanam di la ziyaare waaye di toog di teg sa loxo suñu ziyaar suñu ñaan suñu jant ñu gën a ko ci sa mbokk mu baax mi nga xam ne mooy sa lépp muy lépp sëriñ mu tax jëlale na lislaam ca Sénégal waaye lislaam ci àdduna wépp nangul ko taxawaayam mu taxawaayu Sëriñ Tuubaa bu mat sëkk bu yaatu te lépp lu nga xam ne taxawee na ko tey ci diine ji walla ci jaami yàlla yi liggéey ko Sëriñ Tuubaa rek moo ko tax mu di ko def ak jëmmale ko sëriñ bi te loola yéen ñëpp na ci bàyyi xel waaye nag xam naa ni desoo ci ginnaaw yow yàgg seen njaboot du koy ñaanal yàlla mu yàgg lool du ko ñaanal yàlla mu wér waaye di ñaan yàlla mu yokk sagam ak suturaam yokk koy ndam ndax mooy seen ndam yéen ñëpp ci ñun de sa ndam rek lañ mooy suñu ndam ñu lay ziyaare bu baax di la ñaanal yàlla sa bëgg yàlla defal la ko amiin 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 ziyaar yooyu ak ñaan yi dañ koy wax ci turu njaboot gépp waaye ci turu mbokk taal bi yépp ñuy sant yàlla ndax jataay bii yàgg nañ koo taxawal yàgg nañ koo amal ci sa kanam ñu ñaan mu yàggaat lool ah pas-pas ak xeer ak bëgg a liggéey sëriñ bi ak di dabu sa ngërëm ndax xam nañ ne bu ñu amee sa ngërëm am ngërëmul Cheikh Moustapha loolu rek moo war a jataay bi ak li ko waajal lépp mu mel ni jàpp nañu ku fi teewuti xolam a ngi fi xelam a ngi fi liñ ci yéene ba tax di ko amal ñëpp lañ ko yéene dafa ne njott bu baax it ne ñun ñëpp a ko yam ndax bañ ko dalee teg ak léegi it rëccuñu ko kon sëriñ bi ñu ngi lay sant fa sant tàmbalee waaye am fu mu yem ñu ngi lay ñaanal yàlla waaye ñu ngi fedd nit suñu kóllëre ak yow di la seeree na it ne ginnaaw bi
ñu nee ne ñëpp nangu ne Serigne Touba rek lañ am yaay sunu lépp ci Serigne bi tey ci yaay sunu lépp ci Serigne loolu ñu ngi koy seeree mbokk yëpp ñu ne suñuy wax du ci gudd damay sant mbokk taay bi rek xam naa di leen lim ñoom ñëpp dana ma jafe waaye nag da ci am ay kilifa ñoo xam ne man nañoo am sax mosuñoo jël sax fii kàddu waaye ñu ne seer na liggéey bi kenn jiitu leen ci ca mosuñu ca des ginnaaw wax bis tey bii nañ ca doon doxee ba léegi ñu nga ñi doy doxe ñooñu nag suñu bokki daayru njaay yi kenn jiituwu leen ci daayira kër gii kenn jiituwu leen ci seex si suñu bokk waa kër sëñ Omar Diop Mbàkke waa Kéré Mbay waa Daaru Xudóos sëñ Matar Diop Cump waa kër sëñ Moustapha Gaye sëñ Xaadim Gaye ku mu tudduti xamal ne sa taxawaay yëg nañ ko ñi ngi koy seere ci kanamu sëriñ bi waaye ñu ngi seereel ñooñu tey seeni tànk ba ñu tàmbali liggéey bi ak suñu jonu tey ji teguñu seen tànk benn yoon loolu seere yooyu rek laa ci amoon ci lu may def li ci def nag dama koy jox mbokk yi ñu eggale ko ci ab soññante suñu biir di sàkku rek nga ñaanal ndax yéene yi rëy na lool waaye man bi néew na ñu ñaan nag ginnaaw yàlla moom buy fay ci yéene lay tàmbalee li ñu yéene it nga lijjanti nga ñaanal ñu ba suñu borom man loonu ko ñu mën koo feeñal ñooñu ñii daal loolu rek lañu am amuñu lu suñu jëm amuñu lu li ñu am ca bool nañ ko lépp jox la ko ngir jëm yàlla ak yoon demee ci Sëriñ Tuubaa ngir dabu ngërëmul Cheikh Moustapha rek loolu rek mooy suñu yitte amuñu beneen yitte. Asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi baalu nit ñëpp ak di leen sàggal yéen ñëpp nag fu ci waay mën a nekk ci weeru teel bi yi jàll di ñaan yàlla ñu amal jotaay yu ëpp yii lool ci kanam jërë ngeen jëf. mott li yéen barakatu Cheikhul Khadim di jaarale ci moom sunu nuyoo ci kilifa bi yoon wi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan suñu borom mu kii ma la gudd fa ci seen jëmm ba di leen mag ñu bàyyi ngeen di ko sàmm yàlla bu ci dara suuf am na ngeen ko yóbbu fu gën a kawe ba mag ñu doon nëbët bu barakatu Cheikhul Khadim di sos suñuy kàddu di sëñ Ousmane Baye mooy di la sant di la gërëm di la ñaanal fu mu toll ndax sa taxawaay as gor nga ak jullit nga teel bu Sëñ Tuubaa bu ko gëm te doy loo ko niru nga li nga doon yaa ngi fi nga war a nekk kon ñoo ngi lay ñaanal ci daraja yi ki nga wuutu lu Sëñ Tuubaa di fàggul teel bu am ngërëm yàlla na ko sëriñ bi fàggul ak njaboot bi ñëpp barakat Cheikhul Khadim di sant bu baax a baax bokki taalibe yi nga xamante ni bi naka jekk noo ànd liggéey bii di ko liggéey te dakkuñu ci dara lu dul sa ngërëm te li sëñ Ousmane wax léegi rek mooy ku am sa ngërëm am na ngërëmal sëñ Moodu loolu am lu ñuy nattam ndax amul ndoxum teen na yor loolu lu ñu rafet njort la lu wéru ci ñun te dëggu la moo tax ñu fet di liwaat suñu laxasaay fas yéene doon soldaari kër gi di wut ngërëm ci bépp anam bu ko mag ñi daan wute nag di ñaan itam nga ñaanal ñu suñu borom jàpp ndal ñu ko ban am ngërëmal yàlla ridan laa suxta baara loolu rek mooy suñu yitte te wa maa daalika alaa llaahi bi aziiz
ñu ngi la koy ñaan nga ñaanal ma ko ci darajay barab bi ak darajay ki nga wuutu ci barab bi di wax bokki taalibe yi ñu gën a góorgóorlu gën a feddliwaat suñu laxasaay am na ndimbal ba pare waaye mën naa gën a dolli ko bu baax a baax ndax sa waajur daf maa Musa nettali ni ma su Musa la wax ni ànd gi ngeen ànd ak man ma nangul leen ko du seen liggéeyu ndey du seenu njàmbaar ndimbalul yàlla la lu mu leen defal kon ci biir ndimbal loolee ca la dugg kon am na ndimbal lu pare waaye nu doon lay góorgóorlu doon leen la xasaay waat fas yéene li nu suñ borom jox muy wërsëg ak kàttan ak doole yi saay lépp nu def ko ay jumtukaay liggéeyal ko ngir wut ngërëm te waajur dafa ma doon wax ni ma fas naa yéene su may dem bàmmeel sax bu yëkk ci man wacce mujj du ko ñëw ndax lu baax ci yaram rek danaa ko jox sëriñ laxasaay googee rek lan tàkk te loolu lañ fas yéene waaye mu bëgg nu bàyyi xel la sëñ Bay Fallu doon wax sëñ Bay Fallu la dagaay dañuy waxtaane njàmbaaru Cheikh Ibra Fall kenn ku ne wax ci xalaatam sëñ Bay lam àddoo ci wax ja dañ leen course boo fekkiwut mënoo caa jël pee course boo fekkiwut mënoo caa jël pee ñu ni waaw mu ni waaye course bii Babacar fekki bëggu ci deuxième te bëgg ñun ñëpp pasteefuk sëñ Bay boobee nu àbb ko course boobee ñu taxaw nii sëñ Ahmadou ñii di suñu kilifa kenn ku ci nekk fexe ni bu ci première de génn man lay doon suñu ko defee rek liñ bëgg lépp dana am te ak bëggam dana am te loolu rek la bëgg képp kuy jàngale la nga bëgg mooy njaboot gi tari lu fekk njaboot gi tëriwuñ amul wala la neex te sunu tari moom mooy nu ne ca kanam rek laxasaay bu baax a baax di fàttali itam ni rek ni jamono jii liggéey jumaa ji lu ko gën a far nekku fi te kenn ku nekk dégg na ki fi nekkal Sëñ Tuubaa mu yëkkati kàddu te kàddu ko kii fi nekkal Sëñ Tuubaa mooy seen kàddu ñoom ñi amuñu geneen kàddu ñu jàpp nag ni ba ko Cheikh Mouhamadou Moustapha di rëdd dañ ñu mënta ne buñ ko doon làkk ci am ngeer sax ngeer mu ko def amul ci réew mi daa xamul tabax mun ni wax nañ dëgg xawma ciment waaye xam naa ki may liggéey njàmbaar googee mu ca taxawaloon feeñal ko ci ba bi jumaa ji di raase mu di ko woon gannaaw taxaw na fii ci buntu kër bi xool jumaa ji tekki ni haza intibaawu amiri yi muy bayitu ko Sëñ Tuubaa waxoon ci ak nekkam amir day soldaar bu jàmbar bu man li muy def Sëñ Tuubaa ni ko amir day ka ko yilifoon daan wax ni boo tëddee ba guddi say noonu yeela nee na neen pëkk amir ba amir yëg bur bi nga dem tëri te xam ne la ca war lépp amir dana ko def ni ko yaway sama ma amir moo tax ba mu taxawee xool jumaa ji mu toll fa mu toll mu ne haza intibaawu amiri yi te lam ca teg na ni lii Xadi Mbàkke sax mën na ko àggale tuddul génn ko wax na Xadi la wax mën na ko àggale loolu nag buñ demaatee ba jamono àgg fii mu àgg tey kii fi nekkal Sëñ Tuubaa lim man lépp dana ko ci def nga jàpp ni moom kenn wër noo soññu nun noo war a ne ca kanam ndax nun gasiwuñ carrière mag ñi fii lañ daan jóge dox juróom-ñetti kilomètre di yenu ay xeer di ko indi ci jumaa ji di teg di delluwaat te booba am na ci ñoo xam ne amuñuy dàll ngeer la ñuy dagg def ko téeñ takk wut law tamit caxat takk ko seen tànk di dox mu ruus ba mu jeex ñu daggaat galeen am ñoo xamante ni amuñu luñ lekk waaye ab xiif daw leen tee dem sama bàyyi nettali na ne ma ci aynu gi amoon nañ fi ay kan ay pax yoo xamante ni dañ koo gas suñu waree dëkk bi amuñu dara sax bu mën a rekk seen woon ñu jukki ca ndox ma sotti ko ca pax ma bëtti ko ba mu bëtti ñu góox ca ba seen kollu fees ñu jël mbopp ma saañaat ko ci ngir bañ dara laal ko kon na ci seenu liggéey bokk yi loolu dalunu suñu Mbàkke man naa daa wax ni gars yi luñ denc luñ bëgg waaye soxla yaa ngi faju kon liggéey Sëñ Tuubaa bi kenn nu wóotuñu koo soññaat mag ñi dañ daan bayi gerte te boobu fas ak machine xewut ëllëg ak ngoos lañ doon yor dañ daan rooti ndox mu ca def
sëñ mën na fi indi ay seetal na yu mag ñu gaare ko ci penku jumaa ji di topp déeg yi di ko root ngir gàdde ndox mi ñeneen ñi ci def nekk ci biir teen bi ci Modou Fati di jukki ñetti nit muy njaxateer ak maam Adama Gueye sëñ Mor Fall ba it moo fi jëkkoon ne ginnaaw bi ñu jëlee ko fa ndax àll ju bari ji koy dikkal ak daanu gam daan woon ca teen ba ngir pasteur bu bari ak bañ liggéey bi taxaw rek loolu dañ ko war a doon ci mag ñi waruñu koy nett li di woon giriñ la ko soññ gannaaw la ko jóge giriñ la ko soññ gannaaw la ko jóge mag ñi daan tibbi suuf di ñëw di yor ay palaat di jël nee na am na bis boo xam ne sëñ Moussa ci kër sëñ Saliou gën a toog waa kër sëñ Moussa Mbay Kéré ñoo ayee keroog di tëgg gone yu jigéen ñi ne sëñ Moussa ni ndax yàlla lu ni woon kenn mënu ko tey ay gone ki jigéen di ko def loolu nag buñ toogee ba tey ñoom ñu yëkkatiwaat ci seen kàddu ni dañoo bëgg a summi mbubb mi sololaat ko mëneen mbubb mu gën a méngoo ba keroog jamono dina ko weesal ndax keroog ba ko sëñ Fallu julli dañu ko dafa wax sëñ Tuubaa ni ko fii la nu jamono tollale nu tollale la fi waaye xam na ni weesu nga saa yu nu ko jamono weesalee dañu la ko weesal ñun ñëpp xam na ni jamono weesale noonu ñun ñi fi toog ñëpp noo mën suñuy bàyyi li mu mën ci kàttan am ko ci pexe suñuy bàyyi amuñu ko woon te ñoo fi def lii liggéey bi nag xaalis la laaj ay témari amul waxuñu yanu ji xeex waxuñu tibbi suuf waxuñu rooti waxuñu yanoo ji ciment ca gaar ba di ko indi fii li ñu wax mooy entreprise la ñuy liggéeyloo ku ci sa dara bu demut na la wóor ni sa empreinte yu marqué wu te jumaa ji moom Sëñ Tuubaa ñaan boromam nee na suñu borom dana nu ma ko yëkkatil te du màbb taajal ma ko ca penc ma te bu ëllëgee ko ci sa jëf demoon da nga dëgg sëñ Mbàkke Soxna loolu daa wax ni koo xamante ne nii soo jógee doo ko nekk te mën nga la ñàkk ànd da nga koy soññ bala ngaa jóg moo tax ñu yëkkati kàddu ci turu sëñ bi mu dugg seeni nopp ba xam ne ku yaafuus yaa tardé sa bopp waaye ñoom li ñu war a wax nañ ko yoon wi du yoonu ay at yoon yitte la yitte rek moo ci maye dara loolu bëggoon naa ñu bàyyi ko xel bu baax a baax te gën a bàyyi xel nag bisub Sëñ Tuubaa bi di ñëw mooy assuré Muharram bis boobu yi la ñu am dañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax lii biñ koy sos loolu rek a taxoon ñu sos ko te fas nañ yéene nag li fekk noo ngi noyyi moom ca kanam lay jëm nu wéet ci ak mu xumb ci lañ yemale loolu na ko ñëpp bàyyi xel ñu wéet ci ak mu xumb moom lañ ci yemale su fekkente ni dara ta ko doon suuxat daal ngir garab gi naat nangu na suñ dara jiitu ngir garab gi naat loolu bëggoon naa ñëpp bàyyi ko xel ci liggéey bi nga xamante ni moom lañu sëñ bi sant te du kuréel buñ ko jox kër gi ñëpp la nag lépp lu sëñ Moussa jaboote koo xam bu sëñ Moussa amul woon doo am wala sa yaakaar ci moom nga ko jëmale na la wóor ni yaa ci génn sa bopp waaye kenn génnewul ñun ñëpp la yéen sunu kilifa ñun ñëpp noo ko war a yem ca kaw bu yëkkatee baatam wërta laal suuf te li mu wax saafarawul te man nañ ko man baa ngi fi saytaane nag daa bari doole wax saytaan ya'idukumul faqra benn yoon lu ñëw ci alxuraan te nit ñi moom lañ gën a gën juróom-ñeent fukki yoon ak juróom-ñeent suñu borom nee na maa leen gàddu wërsëg te dana leen ko jox waaye taxul nit ñi gën ko li saytaane wax rek loolu lañ gën saytaan ya'idukumul faqra mooy mi ngi leen di diggu ñàkk te loolu lañ gën kenn ku ci nekk nga kof ko bi te alal moom lu mu bari boo nelawee fàtte nga boo dee ñàkk nga man amila saalihan nag fa li nafsihi in ahsantum ahsantum li anfusikum man ihtada fa innamaa yahtadi li nafsihi la Sëñ Tuubaa doon wax kenn deful kenn dara kenn deful fi kenn dara lu waay def sa bopp ëllëg daal loo fi ñëwee nit ne la wóor na ba nga koy liggéey yaa ngi ko di ko xool wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu sëriñ bi nee na mi ngi nuyu mbooloo mi fi teew sëriñ Ousmane Mbacké ci njiitul sëriñ Ousmane Mbacké mi kilifa daairatu diwaanul muridiin ñoom ñi woote ba dajale mbooloo mu toll nii muy bis biñ daa woote diirub ay at diirub ba ñu dekkalee daayira bi ba léegi ñu ngi koy woote at mu ne ci bis bii di bu ñu woree ba ci ëllëg sa nee na moom nag mi ngi ñaan yàlla weeru koor wi nu jógee ci barke weeru koor wi nu jógee ci barkeb weeru koor wii nu jóge lépp lu ci def ci jaamu yàlla yàlla nangu ko lépp loo xam ne jëf nañ ko ci jaamu yàlla yàlla nangu ko
ginnaaw loolu maa ngi sant mbooloo mi sëriñ bi ne mi ngi sant mbooloo mi fi teew ci daje bi ñu daje rek war am na lu mu wone daje bi ngeen daje ak nii ngeen daje nee na am na lu mu ko won àndale tekki te lim ko won mooy ab ànd mboolem ñi nangoo ànd ñëpp daje nañ ak déggoo lay tekki ak déggoo lay tekki bokk pas-pas bokk fuy jëm pas-pasub ñu bokk fu ñu jëm loolu la mbooloo mii di tekki loolu nag maa ngi leen ci sant leen ci gërëm sëriñ bi nee na loolu yi nag mi ngi leen ci sant di leen ci gërëm ndax lu mën a xew luñ mën a def ak luñ mën a am lépp leen nga àndandoo mënu ko gënal ndax kat moom nee na lu mën a xew ak lu mën a am ànd bii ngeen ànd moo ko gënal wala ne kër gi genn kër la saa su ne ngeen di wone ne kër gi genn kër la bokk fu jëm te it ñoo bokk fuñ jëm bokk pas-pas bokk it pas-pas te seytaane bari doole te lu seytaane bari doole yal na ci yàlla musal yal na nu ci yàlla musal ba ànd bi bañ a am sikk ba ànd bi bañ a am sikk di gën a dëgër waxtu wu ne ànd bi di gën a dëgër waxtu wu ne ànd bi kenn moomu ko ndax it ngeen xam ne ànd bi it kenn moomu ko kër Daaru Xudoos moo ko moom nee na ànd bi këru Daaru Xudus gee ko moom Daaru Xudoos ngeen ko defal ak borom Daaru Xudoos nee na bu ngeen ko defee Daaru Xudus ngeen ko defal ak borom Daaru Xudus Sëñ Touba ak Cheikh Moustapha te borom Daaru Xudus mooy Serigne Touba mooy Cheikh Moustapha bii ngeen def rek lañ bëggoon ñoom loolu lañ bëggoon ko nee na taxawaay bii ngeen taxaw ñoom ñi moom kër gi lii rek lañ bëggoon ginnaaw yéen a ngi ci mu ne kon ndegam yéen a ngi ci seen xol sedd na nee na ñoom ñooñee de seen xol sedd na ci lii ñu ñaan rek ngeen gën ko dëgëral nee na mu ngi ñaan nag ngeen gën a dëgëral ànd bi te lu ngeen mën ci sàmm ngeen sàmm ko te lu ngeen mën ci sàmm ko ngeen sàmm ko ginnaaw loolu it sant nañ leen ginnaaw loolu it mi ngi leen di feddalil ne sant na leen fedd li ngërëm li nee na cant googu yi mi ngi koy booleeg di feddaliwaat ngërëm leen fàttali nag liggéey bii sëñ Mountakha woote di leen fàttali it nag liggéey bu mag bii sëriñ Mountakha Bachiru woote muy dafa yeesal jumaa ji Cheikh Ahmadul Muxtaar nee na mi ngi leen di fàttali liggéey bii sëriñ Mountakha woote muy liggéeyu jumaa ji liggéey bi liggéeyu sëñ Touba la nee na liggéey la boo xam ne liggéeyu sëñ Touba la Touba boo ko li ci mujj santaane la bokk nee na dafa bokk ci ndigal yi sëñ Touba mujj santaane mu fonk ko lool te ba mu koy santaane mu fonk lu ko lool ñu ko fa wóotu it ginnaaw bi ñu xam loole ñii ko fa wuuti it gannaaw bi ñu xam fa sëñ Touba teg liggéey bi ñu gar ci seen bakkan ba mu taxaw ñu daal ciy teg seen bakkan ba mu taxaw ba mu mel ni mën a mel ba mu mel nam war a mel ëpp solo ci jumaa yi ci réew mi yëpp Sénégal gépp mu dox ba doon jumaa joo xam ne tëkkaliwuñ ko ak jënn jumaa ci réew mi kon bu ñu demee ba gis de war nañ ko defaraat bu ñu demee àddunay dox ba gis ne war nañ koo gën a feddliwaat te buñ ko defarut te buñ ci taxawut ci noonu leneen mën na cee xew xëy na tabax ndegam tabax rek la ay fett ki fissure mën na cee am bu yàggee loolu bu yàggee di indi leneen loo xam ne liggéey bu rëy lay doon boo xam ne te nag ni ko Cheikh Mountakha waxee ne ay fer ak ciment rek la kon saa su ne nañuy feddali loola kon nag lu ci waay man ci ndigal yi kon lu ci waay man ci ndigal loolu yi na ko ci def sëriñ bi nee na yéen waa kër gi lu waay man ci ndigal loolu yi na ko ci def kenn demut ci yoonu murid lu gën di farata loolu nee na fi mu ne nii benn dërëm demul fenn ci yoonu murid lu gën a farata ndigalal jumaa ji kon nee na nun ñëpp lu ci waay mën na ko ci def lu ci waay mën na ko def ci liggéeyu jumaa ji sëñ Mountakha di yeesallu taxaw mooy ndigalu sëñ Touba nee na mooy ndigalul sëñ Touba te mooy ndigalam moom mii kon nag ñun ñëpp dañ ci jàpp kon nee na nun ñëpp nan ci moo sa baa sa jàpp man ñu def ko ci te lu ñu mën nañ ko ci def ba sëñ bi am li mu bëgg ba sëriñ bi am lim bëgg nam ko bëggee kon nag ñu sant leen gërëm sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatulah asalaamualeykum wa rahmatullah وداد كل يوم وسكون
yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV gaaw leen ngeen abonné bës leen cloche bi ngeen doon membre ba faw dara dootu leen umpati ci information générale rawat na lépp lu jëm ci wàllu